Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet. Numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Ouba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanee jur ndaanaan. tey dafa mel ni nag jàngal la indi kon Baba ñu ngi lay dugg. maa ngi naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall man combat li njaago bi leen rek laa si wax maanaam yàlla bu ñu demoon mooy démb moom moo ñu xañ tey quoi te yàlla mooy dogal Arafas mënuma Arafas ñemewu ma Arafas bu ma ñeme woon damay dóor ba ma tëdd si stade bi parce que alxuraan kuy dem di nelaw si oto bi kooku mënul daan kenn man li njaago mu demoon àndal ak li njaago bu mu demoon gis tey parce que alxuraan bokkul mais tey jii man li njaago à vie laay dund dëkk Diamaguène du mérite de chance la ñun Diamaguène rek la ñu am gars yi ñu ngi wax rek bàyyi la ñuy wax mais li njaago dafa war a daanu day daanu pla force doole mbaam kenn mënu si dara na jëla jëlaanoo rabbi sama waate wala arti du moom mooy dogal moo ne li njaago day daanu kay day daanu mais ñun li njaago à vie la ñuy dund waxaatal leneen ma tontu la. wax nga ko léegi say biir wax nee nga Liss kuy dem di bëri ji di nelaw ci oto bi tey vidéo boobu ngeen ko gisee te combat bi ñëw naka ngeen ko gisee ak lan ngeen xalaat moo war a am. non métti wuñu de. lu tax métti wu de. xam lan moo tax métti wuñu man damay chaque jour damay jël sama xel di ko def si yàlla xam ne yàlla mooy dogal yàlla bu waxee da ngaa war a daan da ngay daan mais bu ñu waxee da ngaa war a daanu kon da ngay daanu man noonu rek laa koy gisee parce que Seydina Muhammad ñu gis la balaa Liss di départ ngay jooy yu métti lan nga yëgoon lan moo waral jooy yu métti. maanaam Liss bi ma demoon yóbbu mu laa gisul woon si moom quoi loolu laa demoon jooy. Liss bi nga waroon yóbbu nga gisul woon. non gisuma Liss bi ma daan àndal quoi di ko yóbbu muy bëre di contact. yow fan nga xoolee Liss sentir ni que Liss bi ma daan andi ak Liss bi maanaam mu xoolee photo yaayam. waaw moom ndeysaan jirim la maanaam jirim la si yaay quoi mais papam mi ngi dund yàlla na am gudd fan ak wér gu yaram sa waay Liss dafa baax de am na ñoo xamante ne ay jullit lañu fii barke alquranu karim dañuy am problème mu dépasse Liss moo leen koy jox barke alquranu karim kon yàlla mooy dogal quoi moo ne Liss dafa war a daanu daal man Liss xam nga fan la sama yaram bi dawee bu mu xoolee photo yaayam bi di génn ronga ñëwi di génn ma xam ne ni ku mën a mën àndal ak ki nekk tey ni non doonul benn. mosoo koo yóbbu gis muy jooy. non non moom boo ko yóbbee day mel ni rab si stade bi. day ànd ak xalaat waaw day ànd ak xalaat. kon daal da nga ko ñeewantal. xaw ma sax mais incha allah rabi Arafas ndamam bi mu am nii yàlla na ko jig mais ñun bu ñu amaatee combat incha allah dañuy am ndam mais fas yi doy na tekki leen ko boog. yan fas. fas yi ñu fas nii ba léegi. kon dañ leen jékku yéen mystique non non bu dul mystique kenn mënuñoo daan. kon da ngaa jàpp ni mystique lañ leen daane. voilà mystique lañu daane de. lan moo tax léegi nga ne Ada Fass mënuñu bu ñu mënoon dañuy doon ba ñu tëdd. waaw dama am dañoo jàpp si gàllaaj bu baax dañoo ñemewul. kan ñemew leen. Ada Fass bu ñemewul dañuy dóor bu ñu xam si stade bi. waaw léegi lim leen def parce que ku leen ñemewul dina leen ko. non non dañoo war a daan rek daan ñu te ñu ngi ñaan victoire bi mu am nii yàlla na ko jig ak combat bi coow nañ si saagante nañ si defante nañ si lu ne mais instant yi nii waxuñu lu nekk suñu ginnaaw quoi lu nekk suñu kanam la ñuy wax
barke alxuraan da ngay daan mbër du raw la loolu yàllaay dogal laaj ma kan mooy yalmin bi moo daan Modou Lo barke alxuraan daan Modou Lo yéen ñëpp ngeen gis ko ngeen dégg seen loxo moo daanaat Balla Gaye nii waaw te Balla Gaye tamit amul leen luñ koy wax ñu ngi lay jégalu dinaan làmb rek moo waral lii ñuy waxante wax lu ñaaw mais Balla Gaye yow suñu kilifa nga ba pare suñu kilifa lañ lay jàppee ba tey te barke alxuraan boo amaatee combat bëre woo ku dul ku dëkk jàmm ga yàlla na la yàlla may ndam na après guerre après jàmm ko waa après guerre jàmm ko waa mu mel ni li leen metti woon Siteu moo leen ko fajal. non non ñun lu ñu metti barke alxuraanu karim kenn mënuñu koo fajal lu tax ñun ñoo waroon am mais amuñu mais yàlla mooy dogal yow xanaa moom métit da lay topp ba sa biir bàmmeel métit da lay topp ba sa biir bàmmeel man boo ma gisee ni man soxna si sànq laa forcé lekk bu ma gëjee lekk léegi barke alxuraanu karim mën na 3 jours non non daf moo grève de fer maanaam man gëmuma ne Ada Fass man war na maa mun a daan man gëmuma ko wala bu ma daanee damaa topp ba tey waaw mais yàlla mooy dogal ñu ngi koy ñaanal ndam bi mu jikko voilà ba pare dinaan yalmin bi borom dëkk bi présidentiel jour combat bi dañu gis Liss tuus ba ci yàgg rek mu mel ni lu arrêté tuus bi maanaam yëggali ko comme niñ ko doon xaaree mais rek man yooyu noonu yëpp gisuma ko de lan moo tax gisoo ko damaa demoon nalaw kon yow seetaanoo la am non non yow laa ko rek kër may nalaw lan moo tax nga doon nalaw xaw ma ko sax daa mel ni li gars yi wax moo la jàpp de ah barke alxuraanu karim non policier yi non non ñoom seen dara mënuñu maa jàpp na man boo non non xam lan ma waral lool man maa am ñimantal si Liss ma xam ne sama mbër bi ma àndal mu war a dem bëri ji day daanu te man defet boobu man du ma ko fekkee mais policier benn policier mënu maa téye xam lan moo waral lool sa waay man dëkk bi nekk mu fi benn zaaru dof ba nga xamante ni da ngay ñëw rek laal ko kooku am ak moom fii problème ñëpp gis nañ vidéo yi yow bu noo yor suñ sécurité diñ jàppale yow ñu ñëw di la jàppale di la dooleel xamoo ki ngay dóor te man ngay dóor defu Liss bu taxawoon gars yi nañ koy rey de barke alquranu karim moo tax munoo yor suñ sécurité ba pare dañ toroxal man dañ may ramasse penn saay soxna si barke alquranu karim ma yoru sama karan dañ may ramasse fay loo ma 6 000 ma fay ko te dama koy nangu soxna si man du ma sàcc du ma jaay yàmba mais xaalis dama koy am comme yàlla buy taw noonu laay amee xaalis mais bu kenn soxoree kenn policier yow mënoo nekk suñ sécurité ba pare dañ toroxal di dóor parce que alquranu karim premier jour avant bu ñëwee fii di dóor lan Dakar moseli lañ ñu tojal kon ñoom gis njaago fii bu combat bi desee 4 jours parce que alquranu karim mel ni kuy guerre fii di fi sànni ay Dakar mosen am na maire yoo xamante ne nii parce que alquranu karim feebar bu métti lañ si jëlee boo duggee seen biir kër yi ñun waxuñu kenn mu sàcc waxuñu kenn mu tooñ policier waxuñu kenn mu def loo xamante ni dañuy xeebee na tey mën nañ la ramas mën naa ñëw ñaan wala nga def ay problème xuloo ni mën naa ñëw ñaan mais buñ la fekkee ngay jël alal jàmbur wala ngay jaay yàmba loolu mënatuma ñaan yaa ngi dégg mais daal man xam nga ñan laay wax prestation Piscine Lo mooy police guy ga daal ñoom ñoo nekk fii ñoo xamante ni dañuy liggéey di jàppale nit ñi barke alxuraan luñ toroxal kenn mais police si gaa mbaaw moom liggéeyuñu dara xaalis rek la ñuy jaam maa wax loolu man Babel parce que ba pare yow soxna si yow yaa ngi may laaj ba pare sa gémmiñ gi daa may affaire yu ñuul tam man nii laa émission def xanaa da ngaa tiit man lan mooy tiit la nag sama laam bi ngeen man la garab maa ragal yóbboo man ragaluma kenn am loo may seetlu wee ko kenn rek laa ragal muy bàmmeel ma xaw ma ko mais bu ma xasee ba xam ko rek dañ koy ñëwee daa mel ni yéen tiit ba tey ndax yaa ngi may seetlu bay seetlu sama laam bi non non li nga may posé question ma lay tontu léegi gis ma noonu rek bàyyi ba balaa sa gel bi di la mere non non kenn du ma mere ma léegi nee nga combat bi da nga doon nalaw waaw bi combat bi daam yëgoo ko tey ba nga yeewoo yëg ni que sa jàmbaar yi sa waa ji mu ñàkk na nan nga dul yeewoo damaa daw ñëw ba fii dem ba arrêté salle jël si ma xam ne doomu góor jàmbaar gay na moo daanu te xoolal yàlla bu waxee da ngaa war a daan rek da ngay daan te man di njaaga laay topp à vie Liss kese laa xas a topp ba pare saa xam nga laay àndal yow si te gis def nañ émission ñuy wax si kaw nga gis ko ñuy yóbbu samay baax yaa ngi dégg bu ma demoon si kër gi sama aña ngi foofu mais kii dama am si moom ñi mëntal te kii dafa war a réussir yi incha allah rabi day réussir
barki alquranu karim li njaaga laa la wax billahi wallahi taala maa moom bu mu yor roi bi ma bàyyi ko fi dem États-Unis bu yoragul roi bi dama dem États-Unis. après bi nga ko gisee nga jàkkaarloog moom lan nga ko njëkk a wax. waxuma ko dara. waxoo ko dara. lan laa koy wax. waaw tey bu ñu demoon uti ñëw ñaata ak ni nga duggee si néeg bi xam nga laa ko wax. ma ne ko yàlla bu la daan may. bu moo la xañ. kon pour force doole mbaam da ngay muñ. te moo koy wax sama doom yaa ngi génn. da nga ko yërëm. waaw mais émission bi doy na sonn naa. mais dañuy ñëw ci démb. munoo wax ci yàlla munoo wax ci yàlla bi parce que démb dañu gis Siteu démb bi mu daane ba pare première réaction wax ji dafa ne wax bi mu njëkk a wax daf ne sama rakk Liss Ndiago moo waroon am man ma ñaaw. xam nga moo waroon maanaam Siteu daa réussir ba pare. kii amagul dara. Siteu dafa nekk Baye Fall. Siteu dafa nekk jàmbaar. booy yow yaa ngi dee kii pour mooy poser question te bu may wax si Siteu kenn du ma doon dëgg la. maanaam mun na Siteu mooy Liss Ndiago mooy Siteu te ñaari magal rak lañ kenn mooy jiitu kenn toog si ginnaawam déggoo mu ne Siteu nekkatul borom dëkk bi de Liss Ndiago mooy borom dëkk bi Siteu moom mooy Sonko non Siteu mooy Diomaye Liss Ndiago mooy Sonko sama fou. ñu gis démb convoi bi Siteu def bi muy dem stade gisuñu la ci laaj naa la léegi avant ñuy def émission foo nekkoon nga ne mënu mu. policiers ñoo ma jàpp dóor ma ba sama yax yi damm. parce que alquranu karim lañ ma def yëpp billahi wallahi taala mun ma génne sama yaram bi di ko wane te man defuma leen dara. lu garaaw laa ay policier ñoo ma de man combat bi sax Liss Ndiago bu muy dem arrêté saaw la mu ëpp benn policier moo ma woo. ndeysaan policier boo xamante ni kii di fa la wala policier yuy dóoraata yëpp benn bee la xam nga am na benn bee. ñaari bee. trois bee ba pare am nga brigadier daa am brigadier am ay chef ba pare adjudant chef yi xoolal dañoo am respect si ay nit parce que alxuraanu karim adjudant chef yi dañoo am respect mais ñii dañuy jékki-jékki rek dóor la te xoolal sama yi yow ba pare kii bu may dóor dafa mel ni ko mu bëggoon lekk parce que alxuraanu karim mais dama koy pelante de ndax xam lan moo dama koy pelante man xam naa bu ma defal lu dul yoon dañ may yóbbu kaso jamono ji ma toll nii parce que alxuraan bu ma defal lu dul yoon dañ may yóbbu kaso moo tax dama leen sóoraale bu baax kooku dama koy pelante na waajaale ak ay mbokkam na waaj ak say mbokk boo ko jàppee mooy too jàmbaar sax yóbbu leen ma kaso bi tëj ma fa 10 ans ndax doo leen ko gis si moom ndax man xam naa ne samay noonu lañu instant bi te defuma leen dara de xaw ma lan moo doon ñu xëy rek bañ ma. mais da leen di baal rek Babel. ah da nga koy baal rek. parce que alxuraan kooku lu ma ko baal. ah. kooku ma nekkul man maa koy pelante de. waaw. ay kilifam ñoo koy pelante. nga dem ba. nekkul maa koy pelante de moom ay kilifam ñoo koy pelante. xam la ma waral loolu maanaam nit waroo gis pour doomu aadama di ko toroxal di ko dóor te waaye sa ba pare liif dafa métti kooku bu ma dóoree liif parce que alquraanu kan soo déggee wala damaa dem ba peetu réseau mais xam nga lan moo ma dimbali lu ma nekk jàmbaar sama xel yëpp nekk si Liss Ndiago après si laa dem téye ko ma ne ko yow waroo maa dóor lan moo tax li mu duuraan ma ko te après booy si la ñuy ñëwee nee ko yow xanaa dangaa dox xamoo leen kii mooy def Liss Ndiago après ma bàyyi ko ba pare yeneen policiers tamit toj fi pare-brise sànneex boo xamante ni dafa jaay café ba am waay sa oto mooy sànneex liggéeyal ñu toj pare-brise bi ba pare policiers yi man lu ma jaaxal nga xanaa policiers yi ñoom amul ñoo xamante ni nii boo amee ñoom problème ñooy dem lijjanti ko teg ko si yoon ñu yóbbu leen koso ah daa mel da nga mere. mais Babel ñu des si combat wu Siteu Balla Gaye parce que dañu ñëwoon en temps bi samedi la ngeen di dimanche la. mais Siteu réussir na ngeen dem. mu neex loolu si waa jàmm boobu. waaw bi Siteu daanee Balla Gaye nan nga meloon moment boobu. ak moo tax Liss Ndiago dafa demoon nelaw sax bu Siteu daanee Balla Gaye Liss Ndiago xolam bi dafa seetlu ji. Liss Ndiago dama xam ne yàlla mooy dogal yàlla bi ko demoon may moo wax xañ moom mooy Siteu parce que alquraanu karim saa yi waxul nit laa lay wax man kenn du ma juumloo si ay wax Siteu ak Liss Ndiago benn lañu. mais ñi naan Siteu da kaa tayal ñi naan Siteu da kaa tayal. Siteu da kaa tayal. waaw yàlla na jig Siteu. waaw yàlla na jig Siteu. Siteu mooy yàlla. Siteu mooy yonente bi. kan mooy dogal du yàlla. yàlla moo ne Liss Ndiago day daan te day daan. te man Babel Liss Ndiago bi laay dund. man ku bëggul Liss Ndiago sax data yaay. maa ngi doon saaga rek ngeen baal. waaw loolu boobu may nañ la ko saaga bi may nañ la ko. voilà léegi. ba pare voilà ba pare ma wax leen. Siteu doomu góor la. Siteu jàmbaar la. barki alquraanu karim ba pare góor yàlla la. Siteu day làmb. Siteu day làmb. ñun daa am lu ñu juumloo dañoo desee làmb. mais instant yii nii damaa yor samay boy yoo xamante ne ñooy yóbbu Laurent Ndiago ñooy làmb ay njool ay ins booy man maa yor sama mafia boo xam ñooy làmb pala force doole mbaam ay ino ay càng
ñoom ñoo ngay yóbbu mag bu fi ñëwati nee ma ay maaraanga ay njool ku fi ñëwati nee ma ay maaraanga ay affaire ma toj sa cottu ndey. léegi lan moo tax nga jël décision boobu lan moo tax nga jël décision boobu ndax da nga gis ne dafa am maara yu jege. waaye booy laa la wax. waaw sotti nañ ko ñetti butéel yoo xam ne si aarafal la jógee. parce que akula taala. loolu après kañ ngeen koy loolu dara jarootu ma ko sama àdduna. parce que Seydina Mouhamed mais waxtu bi jël lu bëri am ñeen ñoo xam sax bëgguñu ñu dégg mais dañoo juumoon mais yeewu nañu. parce que alxuraan. kon yow da ngay nangu ñu ne Stade Fou Liss dafa yaraax dafa desee suude wu booy dañoo xamul lu bëri da ngay yem foofu. waaw da ngay nangu loolu ñu naan Stade mais man bu may wax comme ça bu may wax. am na ñoo xam bu ñu nekkee sama ginnaaw bu ñu ma nee paasal bopp boobu rek dootu ma si wax. doo ci bëgg a dee. waaw doomaa comprendre mais li njaaw a bi li njaaw fi seen loob Cité plus la loob waa jàmmagal mbër yëpp fi seen loob. Liss noo koy waajalee. nan laa koy waajalee. waaw ñëwaatee nga xamante ni dëmm bi moo ñëw. vampire bi moo ñëw. yal mit bi loo wax ci moom nga ne bu ko neexee. bu ko neexee gàtt mais dëkk jàmmagal. waaw du mérite de. déedéet change la. change la ak fi seen loob. fi seen loob Babel daa naa nekk si état Babel gis nañu yaa ngi ñàkk di bombali. ba pare xoolal maa ngi bëggee Njawar. Jawar waaw Njawar kooku jàmbaar la. parce que alxuraanu karim tànkam bi sax xam naa moom. fa ne man maa koy yóbbu hôpital amaa ma yóbbu sama bopp. ndax fii daa am ay ñoo xamante ne nii billaahi wallaahi taalaay ay Gambien ay boy yu ndaw yoo xam ne dañuy jàppale Liss Ndiago. Liss Ndiago amul jàppale. Liss Ndiago ku ko may ngiseel du lekk sax xaalis boobu. barki alxuraanu karim barki Seydina Muhammad ñun benn lañ kenn duñ jàppale. loolu da ngay loolu ñaaxarañ boobu ñaaxarañ ñoo koy wax. déggante nga nag kii ñaaxarañ lo après combat. non ñaaxarañ lo moom lu mu waroon def na ko si lu baax. yàlla may maye ndam moo ñu xañ loolu rek laay wax ñaaxarañ lo Piseen Lo. ñu naan ñaaxarañ lo dañoo gis tan. non garaawul Piseen Lo. kon nangu nga ñaaxarañ lo day gisal. gisalul de nanguma loolu de. maanaam dafa war a def rek def. mais sa état de forme bi lan la Babel. la man waaw Babel li ngay ñaxee ni lan la. sant yàlla rek daa tàng. daa mel da doon ànd ak feeb. yàlla ji ngir yàlla tawal fi tàng na tawal. nee nañ dafa doon ànd ak kii Liss kii yëpp di appuyer avant di toog si tànk. non Liss Ndiago moom bu daan entraînement man maa ngi toog man fii rek yaay gardé koñ. ñu lay heure jaajëfal boo ñëwee foo may gis. ñu ngi lay jaajëfal Babel. maanaam heure boo ñëwee foo may gis. si koñ bi fii. heure boo ñëwee foo may gis. fii laa lay gis. même Piseen Lo Piseen Lo fu mu doon ñàkk. bayti Piseen Lo. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Pronet borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. annexe loge 10 000 francs. loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanee jur ndaanaan.